caricature gi nga xam ne yàgg nañ koo def ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg naqari lool ñi nga xam ne ñooy jullit yi ci àdduna bi am na leneen loo xam ne daat na ciy dolleeku muy kàddu yi nga xam ne njiitu réewum France di Emmanuel Macron daat na koy yëkkati jëmale ko ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ay caricature yoo xam ne daal dinañ ko koy def loole nag tax na ci àdduna bi jullit yi am lu leen naqari loola bëri na ci sax ay réew yoo xam ne drapeau bu France dañu ko daal di taal ay photoy Emmanuel Macron ñu daal di koy xottite bëri na ci tamit ay réew yoo xam ne lépp loo xam ne jëm na ci ay produits yu France dañu ko daal di boycotté fii ci Sénégal Serigne Modou Bara Dolly Mbacké jiite nag kuréel gi nga xam ne ñooy xeex ci lu jëm ci waggar ndonol mag ñi moom daal nay naqarlu bu baax a baax doxalinu Emmanuel Macron daal nay wax ne mboolem kilifa diina yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ak mboolem jullit yi war nañoo jóg daal di wane seen naqar wax na ne lii nag li nga xam ne moom la si jullit yi gën a war a mën a jàngate mooy joxante loxo ngir gën a mën a am doole Serigne Modou Bara Dolly Mbacké fii ci Touba di ko ñaawlu bu baax a baax yile kàddu la ci yëkkati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Abdou Khadir ñi ngi lay nuyu. di nuyu mboolem jullit bu ñuy déglu di nuyu mboolem xalifa général bu ñuy déglu teg ko ci loxo Serigne Mountakha Xaadimu Rasul mu jàllale ko ci mboolem xalifa bu ne ci réew mi waaye di ñaawlu lii nga xam ne moom la président Macron wax muy wax ju ñaaw jëmale ko ci prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmale ko ci l'islam ca mu doon wax ju ñaaw joo xam ne nii ñun ñëpp ñoo war a jëg ñaawlu ko jullit yëpp ko war a jëg ñaawlu ko ca it ma gis ni fii ci Sénégal heure bu nit waxee jëmale ko ci ab tarixa booba ña ca bokk danañ jëg ñaawlu loolu ak tarixa bu mën di doon waaye tey buñ tuddee rasulullah ki nga xam ne tey moo waral lépp moo waral li ba ñuy wax tarixa ndax tarixa yi ay néeg leen kër gi mooy l'islam ci kër gi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tey lii wax ji nga xam ne président Macron wax ñun ñëpp ñoo ko war a jëg ñaawlu ci jullit yi bari nañ lool ci àdduna am nañ doole lool ci àdduna waaye li leen manqué mooy li leen seen borom digal mooy ñu sax ci waxtasimoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqoo ca loolu mooy li nga xam ne mooy ñu nekkoo benn jàppante li nga xam ne noonu la ñu ko suñu borom dégloo ca loolu mooy li manqué ci ñun kon tey jot na ñun jullit yëpp ñu joxante loxo ñun jullit yëpp ñu gën a nekk benn ba nga xam ne lépp lu laal ci l'islam laal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu jégloo ñu jëg taxaw lii wax nag wax la joo xam ne ju ñaaw la joo xam ne jullit yëpp war nañ koo ñaawlu tarixa yëpp war nañ cee jëg ñëpp jëg doxi ñaxtu ñaawlu li nga xam ne moom la président Macron wax boo xamee ne lépp lu aju ci sax boycotté lépp lu jëm ci France war na caa am ñu jël ci ay matukaay it ci wet yu mel noonu waaye li war a njëkk a am avant lépp daal mooy ñu jëg taxaw dox ci doxi ñaxtu maanaam jëg taxaw wane ne lii wax la joo xam ne nii dafa war a jeex ci àdduna bi ca jullit yi ci dëgg war na noo gën a nekkaat benn war na noo gën a taxawaat ci lii ndax nag yeneen am nañ fi yeneen diine am nañ fi waaye lu ci bari rek ci ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy jëm guddi ak bëccëg dem na ba ay imam di am fi nga xam ne mooy France ci loolu lépp bu tegtal bi joxe na ci lii président bi wax lépp rek xeex l'islam lay waaye li ñu manqué mooy ànd nekk benn kon war na noo gën a taxawoo ci joxante loxo ak nekk benn tarix yi it bu ñu leen dee wax l'islam a tax ñoom ñëpp tey war na noo jëg ñaawlu lii maa ngi dellu di siyaare ñëpp di jégalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala